Vous êtes un amoureux de la belle décoration? Vous voulez vous sentir épanoui? Faites confiance à Mamdiara Déco et appréciez votre intérieur autrement avec Benel Level. Mamdiara Déco choisit pour vous la meilleure décoration d'ici et d'ailleurs. Nous sommes dans la vente de meubles, de matériel électroménager et d'accessoires. Waouh, ok? Chambre à coucher bonne mood de Yéhet armoire, vase avec meubles de décoration. J'adore les tables basses. كنا مسكر يعني كل جيس جوخ لتر داغو نانك بمام جاري ديكو نيك أن ماريس 2 ان فاس ايكو بانك ولا نغا ووتي تي 33 832 64 90 ولا 77 478 87 28. مام جاري ديكو لوكس اي كونفور ا بيتي بري. بغ جانغو كوب نيك ستيليست ولا موديليست بن ادريس دون امفا امفا دي انستيتو دو مود فا داغا دي تايور بغ بيرفيكسيوني سو كوب ديمال سيتي وا امفا ديغا فا فيك اي موديليست يو خاراني ньо خامني ايتالي لا نيو جانغي ميتيي با ديبلومي في دانيو جانغالي ستيليزم موديليزم كوب ak couture imfa dañuy def formation continue ak formation accélérée programme sénégalais ak européen imfa kou fa dugg ba guen di nga bok ci styliste yu mag yi ñu gëna ragné ci réew mi ak ci aduna bi rax ci doli sen diplôme c'est reconnu par l'état bu la formé ba paré école bi dalay accompagner woutal le stage ba nopi defal ay séances de renforcement am nañu ay cours du jour ak cours du soir imfa inscription yi tambalina ñi ngi fi ci castor route de front de terre ci now SDB pour yenn ñi dekké Keur Massar Tengech Petit Mbaw Imfa ubil na len école bu mag ci Petit Mbaw Jano ak Metal Africa mën ngeen ñow wo ci 77 412 70 90 77 412 70 90 ak Imfa devenez un grand styliste ya lin gën Seydouna Muhammad ya malen gënal ya malen manalo yen mbokki Elhadji Modou Cissé ñu gën ko xam ci Mara Cissé mo leen indil téré Kitabu wa Du'a di téré bo xamni 313 pages la té lepp ay ñëriñ rek la livre bobé amna ay nafi la yuy fajj ajo ak luy dindi njabar luy maye bayré luy safara bép tawat amna darahi munkis pour ku bëgg xaaliss wala nga koy lijeenti amna kiss pour xalé ak lepp luy dimbalé njabot ci biir kërëm amna luy fajj neew katan ci biir neegu sey kon Mara Cissé di Elhadji Modou Cissé mo indi wat kon xéewal bi di livre bo xamni bu muccu ayib la ñu né adresse bi Elhadji Modou Cissé ci Guédiaway Jakarlo ak lycée Limamoulay 77 617 70 44 wala 70 104 79 17 livre bi amna français amna yit arab té ci fatali juromi juni de 25000 kessé lañ koy wéccé kon bok livre bangok Mara Cissé ñangalé rombe réccu la té yit yéxati ñak la sayyidina muhammad rasulullah Kon c'est vrai. C'est vrai de xalé bi de déw. Ñu no xamé lolu. Dama gisante ak xalé bu jigen bi. Si j'aurais dû kay, du ma ngi ni légui xamna au moins fa la dëgg bi fété. Wa kon mom lan motax mu doon wax naan xalé bi déwul? Je sais même pas, xawma sax. En tout cas lén mom xamna ko. Bu cheikh xamé ni ñom ñaar mom am nañ dom mom. Man instant bi dotuma amati ben place ci vieux cheikh. Et après dom dañ la wax ne la contrat la ci sey wala yow da nga dik cheikh
nga ne ko so la takke nak yow dang koy jural dom man ya dom alalu yalla la yalla mo koy tuddu ci couple su meunta nek tamit meunul nek lan la wax ko deug bi wax ko ñaari sax ñaari yeb deug ñaari deug yeb wax ko ko wax ko ne ko dem nga ci médecin bi neena meunatulo am dom parce que c'est accident bi motax en plus waxat ko ne ko tamit gis nga soxna expliquer na le sen walu dom bi soko defé sax ci lay upp ci yow estime lan la wax ko ko non Nathalie je n'ose pas la motax oh mon courage bi lo la fi lo fi sol lo nang mu sonal la rek moy metti man dara duma stressé bu ko nangou aussi wax ko ko bahna je vais essayer tu vas le faire wa dina ko def c'est bon dina ko wax deug c'est bon man nigga la xam ba jam fallé wala waxal la waaw ba jam boy dara doxul tawul wala comme d'habitude dara baxul ni ma genné non la ñi bi siwaté boy bé dang ma bëgg wax né sax dugulo sax bénn biu boy buy échef ma sa jaaruma ci bay marqué bénn biu xalé bu jigen bi elle a tout fait def na lu mu mën mais jinga modiya fim né wap bougiwul jogul yëngatuwul boy est ce que xam nga problème bi kon dafa gëna sérieux comme niñ ko kum niñ ko yakare won ma wara sante yalla doli ci lama don sante te xamne ma febar dama wara dem faju ci ende na la ko xamal bis bo ci jogul tel boy li dina opi loxo de yalla baxna da jog sam bop dem faju ñaan yalla ma wër mais bon bu lolou wesso lepp li fi jota xew mais sama rencontre bek manigas bi manigat ma gisse xale bu jigen bi suma sañal mu dess sama digeunte ak yow bu mu senn ba kent ko yek boy t'inquiète même pas pour ça te boy waxo nga ka de li bu feñe rek japonay du ci non kon de amana wagn du ko yek parce que sama bamelu beul paf ma son may du ci bi nopal Ay ben problème. Allô? Ouais. Hey. Dis-moi que t'as pris les photos. Viens le quoi? Super. Yo ay xol ma sa xel da dena bu am dara loy ci kisaka ay jeex na sa bon ale tu sais bu ma la ko won wax sax mais fokk mo wax lako non lu xewati tay dal dama setlu dara ci ngari waaw C'est comme si je me trompais. Nganema? Lui wax ni? Parce que dafa yor ay habitudes du meilleur ou won auparavant. Ah bon comme là? Expliquer. Genre légui day goûter watch. En plus, chaque jour mi ngi escorter au téléphone. Tout le temps n'importe quelle heure nak. Mais tu penses que lol? Bi pare yor ay habitudes yo xamantene yor ko won. Tang xol. Loko wax mu meex. Légui lol mo tanga ne am nga ay doute. C'est amna ci certitude sax ta en plus xamna ki mi doxal amna kum doon gennal il y a 3 ans de cela femme bobu il paraît dafa divorcer degna aussi que ngari kokou la nek di gennal mais man xam nga ñakuma fayda te gor duma yeb suma demé ba am certitude buma leer
dina ko régler à ma façon soit daf koy tak andi ko ci keur gi ni wuté wala relation bi tak par force nak. Écoute moi ma biche xam nga li ngay wax ni dara leros yow da ngay supposer instant bi ak deg na baye ba nga japp ko sur les faits mo gën nga xol noy def plus yow xam nga ne buma leré rek carte gi fa goor ñi dal ñoo doy war rek dama jommi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ay yow tay amna gardi. Baccili buru ngalam. Togal. Maangi ni. Sama. Waraki. Wow. Lu mel jeri? Mala rokine. Nakuy tay. Ni rek di daw rek suba ngon. Amon la nek jeb baxul. Billahi deg na jaar nga biru ñaar yoon. Asma ndaysan. Billahi ñu na fa ñaar yoon nak fekku mala fa. Billahi. Ñu ne ma yaangi biru. C'est vrai maangi biru di door war rek. Non la. Comme d'habitude. Non la non la. Maka nga def? Maangi ni rek. Maka affaire yi. Billahi sama dom di kérok maang fa dem sax. Hmm. Affaiream bi lolou la ma metté problème am yeek di kërëm jojju koku ku bon ko xamné la won koku mom dama sante yalla ni asma génné ci sey bi ci amuma ndëriñ amul palto amul place deful dara ci adina bi luddul tambal mbalo ak taxawalu ak lek sama xaalisu dom bi motaxit tasna sey ba ca ñal wé lay wax né nak génné ci tebi hë ki né dama sante yalla dé ah yefi dama ni kon ci kima la kando li ñaan ko ñëkë yu ko da nga ragal mo fi nam am waa gis nga na dal non lu ko raw lay dund sama biir keur gi dedet jabo cheikh ci waaw ko ni boné ni xalé bi xalé bi bonna sañna deugar na bop lima nga nakar nak mom ci mom moy ñëmé sëriñ yi xalé bi ñëmé sëriñ day web bi wax li di mu jeune nek ni waaw ci tanku takalé mak sama dom la né bu lu wax li ci la nek di ay man xam nga duma ko ci baye xalé bi man mako bëggul xamou da bëgguma ko xalé bi chrétien la du julit moy chrétien la wala ba yéma wala mom ñatt lañu tégal man yeguma ko won yow ki mo genn xet bay fi ay débay fi fa bi dem takki la maria da lañu may waye nak na sa xol sedd xalé bi ben tankam fim na ni mu ci biir kër gi ben ban ci biti day genn ci biti wa ki ne tek ma jaay dossier bi wala nga louer ma ka bi bok ma traiter ko ya dal le nga do baye duma baye xexu jambour bo ba sa fek nang ko ñibi billahi way nak bi ma la ko ñaan han yow comme rek la nga kawu jekuru asma wa baye ma ma la nga kawu jabru cheikh han pour maria wa ni lay def va sortir par la grande porte ñew mu jé xamou legui ñuy def lekin ne li xam nañuy def nañ boole and top ka bi xolal seus ko ci muru wis bi de ko ko fa bomba ba mu nacc ki mo dañ koy gene ci kër gi ci xaj na sa xol sedd non yow ki dina ko won nan la ak naka la ah oui je suis d'accord avec toi mu jeune il faut ñu fexel ko ki genn keur gi abal ñu ñu wutal cheikh xalé bu baax bu yeru bu tok lolou biti la fanan pour man mi rek ni man ngay waxal de sa mu xex xalim ci mom waxatu ma sama yoon do yu ma sax kallah diko ñew eh man di la gem eh ñu ko rek wam sorti ñu ma régler li ma hala akkan du baye dor mané la sunu kala mé nak bu nga mako jox ma rek la yow ban la baye rek ci ni bi ni wa baye rek xanga man wo maté ngay dugu jigen la ma maté tank dagul duma baye ñew ci né non la koy def ak mom très bien bébé oui gignou dey sé sa bay sank ni ngi dey Ah, mo ngi ci jamm. Elle va bien même. Ngëj na fi dé. Déko. Yow yag bi mu yag stuké mé mo la gënal. Non, Cheikh, lu tax ngay wax loolu yow tamit? Sa yaay sama yaay la. Na lepp lu mo mënti def, jappalu mako daara. Ku la baye, man damay kaf rek. Mi wax ni mo jàngé génné say ki ni. Tamu ben affaire. Jigen gënou la da nga bax motax ma bëgg la way to da nga bax en plus tay jël nga sama dënd ñu bëri problème dañu ta doy no way yéro
Allô? Yeah. Lepman, tu peux envoyer les photos maintenant. Ok, easy. Jadjof. Bé? Lala? Yow lu yox ni? Bé ki lu yow? Eh eh. Deul deul kess ko kamis ma. Deul deul ma. Yow ki lu yow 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 la wala du yow? Fatma defal ndang dama def. Non non xamal la ko yow la wala du yow? Fatma defa dama dama li. Ça c'est raison. Yow la wala du yow? Fatma deul ma. Yow eh yow la wala du yow? Fatma. Eh eh. Djugal la wax. Xol ma fi. Yow la wala du yow? Wa da ngay tax ma. Ki yow la wala du yow? Wa ba mi sugil la xara xara. Mais yow yay mam. Yow ya bon, yow yay mam, yow yay mam, yow yay bon. Yow li ma la muñal yeb. Yow war nga ma def li yow. Fatma. Yow da ma gni tu yay fi ma tok di la muñal yow day jale ci bédi bi. Fatma deug mo xala. Fatma. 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 Yow Fatma. Fatma. Lan la lu xew? Lan la yow? Lan mo xew? Bay sama loxo. Fatma. Ma la sama jam. Bu demé non. Ci bari ma ma la sama bar la wax. Fatma, deugluma. Fatma. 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 Mais boy, lan la lu xew? Ya ma gëna xam lan la. Ce pit bi ma bolé. Dafa envoyer photo sama soxna ci Fatma. Est-ce que lèr na? Mais boy, koku nu mu def ba xam Fatma? Dama xam. Yow mi ko lijeenti ya koy xam. Est-ce que lèr na? Ma wone ben affaire. Ma ngi ni jël sama soxna ci. Suma ñëwé, dis-toi que sa tiaga bobu, elle va m'entendre. Putain. Mais qui moy nga ka deug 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 ci bobo dara sax.